d'accord mën nañ koo puusalee nii mais nag baat bi dëgg randal lay tekki parce que su fekkente nii dama koo buux mën naa koo buux mu ñëw fii mën naa koo puus ak samay loxo mu ñëw fii waaye su dee dama koo yëkkati nii nag kon puusatuma ko buuxatuma ko te indi naa ko fii moo tax baat bi ñu war a utiliser fii xam ni bu dee da nga koo puus wala da nga koo buux yépp benn ba lay daje mooy yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan. asalaamaaleykum ñooy leen di nuyu di leen ziar sunu mbokk ak sunu xarit yi baaxoo ànd ak ñun ñëwaat nañ tey ak yéen ci seen canal YouTube bii di seen yóbbal TV comme ni ñu leen ko waxee woon. vidéo tey bi nag ñu fas yéene def vidéo waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy baatu wolof maanaam vidéo tey bi kon wolofal lañ ko tuddee muy ay vidéo yoo xam ne fas nañ yéene di ci ànd ak yéen di partager ak yéen li ñu xam ak as néew ci wolof bëri na ay baatu wolof yoo xam ni tey ñu baree bari ni ñu koy waxee bokkul ak ni ko wolof daan waxee wala boog ñu di ko wax te xamuñu lan lañ si jublu am ci yoo xam ni nag dañoo niroo ba nga xam ni dañu leen di jaawale jël palaasu baat bi di ci teg baat ba ca des loolu nag lañ bëggoon a ñëw tey waxtaan ci ak yéen léegi su fekkente ni gan nga ci chaîne bi comme niñ leen koy waxee da ngay abonné activer cloche de notification bi di aimer di partager vidéo yi nag bokk na ci liy gën a jàppandal liggéey bi kon li ñuy def mooy dañuy dugg ak yéen ci waxtaan wi tey nag ñu fas yéenee waxtaane ñaari baati wolof yoo xam ni niroo nañu nu ñu koy waxee waaye ñoom ñaar bokkuñu lu ñuy tekki te ñu baree bari dañu koy faral di jaawale muy baatu puus ak baatu buux ñoom ñaar gis nga ci waxin bokkuñu waaye ci li ñuy tekki tamit bokkuñu ñu baree bari nag dañ koy jaawale kon li ñuy njëkk a def mooy dañu leen di wax lan mooy puus ak lan mooy buux wax leen ñoom ñaar lan mooy seen différence ak fan lañ ko war di utiliser bu ci nekk fan lañ ko war a jëfandikoo ndax fi ñuy jëfandikoo baatu puus bokkul ak fi ñuy jëfandikoo baatu buux ñu jël misaal ci li xale yi di wax léeg-léeg nga gis xale yi di seddoo xaalis daan nañ ko def jamonoy gone ñu ni loo leen doon def ñu ni dañ doon buux benn oto bu paan mu jox ñu 2000 francs wala mu jox ñu 1000 francs moom la ñuy séddoo wala ñu ni xale yi oto bi dafa paan nañ leen dem ñu buux ko waaw boobu baat la boo xamante ni xale yaa ngi koy yàq xale yooyu ñoom ñooy màgg continuer di ko yàq parce que oto bu paanee wala mu dugg ci suuf si càng fa deesu ko buux waaye dañu koy puus lan lañu bëgg a wax foofu puus boo ko déggee ay loxo ñoo koy def bu fekkee ay loxo ngay teg da ngay puus bu fekkee buux nag aw yaram moo koy def par exemple tey su nit toogoon fii ci sama wet ñu bokk toog ci chaise bi ma bëgg koo wàcce chaise bi lu ci ëpp du ma ko faral di def nii su ma ko defee nii dama koy puus waaye dama koy buux di ko buux ba mu wàcc ma jël beneen misaal par exemple sama téléphone bii tey su fekkente ni dafa tegu fii ci table bi su ma ko defee nii dama koo puus waaye su ma defee nii dama koo buux yaakaar naa di ngeen comprendre kon puus ay loxo ñoo koy def waaye buux aw yaram moo koy def mu am nag beneen baat boo xam ni dafa niroog ñoom ba léegi muy randal léeg-léeg ñu ni téléphone bi nekkoon fii anamu ñu ni kon de xam naa dañ koo puusale d'accord mën nañ koo puusale nii mais nag baat bi dëgg randal lay tekki parce que su fekkente nii dama koo buux mën naa koo buux mu ñëw fii mën naa koo puus ak samay loxo mu ñëw fii waaye su dee dama koo yëkkati nii nag kon puusatuma ko buuxatuma ko te indi naa ko fii moo tax baat bi ñu war a utiliser fii xam ni bu dee da nga koo puus wala da nga koo buux yépp benn ba lay daje mooy dañ koo randale su ma ko fekkee fii ma yëkkati ko teg ko fii dama koo randale su ma ko puusee nii dama koo randal mu ñëw fii wante su ma ko buuxee ak sama yaram it dama koo randale kon li gën a jub suñ nee ana téléphone bi nekkoon fii duñu wax dañ koo buuxale duñu wax dañ koo puusale mais li ñuy wax mooy su dee man maa ko fi jëlee damay wax ni téléphone bi man maa ko randal teg ko fii kon ñetti baat la yoo xam ni
xaw nañoo niroo mais bokkuñu lu ñuy tekki li nga xam ne dafa nekkoon ci bërëb ñu jël ko yóbbu ko feneen loolu li gën a jub mooy dañu koo randal dañ koo jëlee ci bërëb yóbbu ko ci bërëb bu fekkente ni li nga xam ni ay loxo lañu ko yóbboo loolu dañ koo puusale wala boog dañ koy puus su fekkente ni li nga xam ni nag mooy baatu buux moom aw yaram moo koy def lu ci ëpp mooy ci misaal mbooloo mu bari bu ñu dajee ci mbooloo mu bari par exemple ñu doon dugg stade wala yu mel noonu wala ñu nekk ci meeting wala ci màggal yi bu ñuy ziyaare ci jumaa yi wala yu mel noonu foofu mbooloo mi day bari kii nekk sa wet nag te léeg-léeg mu wéeru la wala boog mi ngi ci sa kanam te yow bëgg ngaa fexe ba nekk ci kanamam doo ko puus de waaye da nga koy buux ngeen di buuxante di buuxante di buuxante ba ki ëpp doole wala mu ëpp technique nekk ci kanam voilà ñaari bokkuñu muy baatu buux ak baatu puus bëri na nag yeneen baat yoo xam ne tamit noonu la demee dañu koy jaawale di ko yàq ñu ci bari nag li ko waral mooy xamuñu nan lañ ko war a waxe te it gisuñu ku leen ko wax moo tax nag ñu fas yéene di def ay vidéo di def suñu kéem tolluwaayu kàttan di leeral baat yooyu noonu li ñu ci xam yaakaar naa ni baatu puus ak baatu buux boo jugee fii di nga xam bu ci nekk lan lay tekki ak fan lañ ko war a utiliser ak beneen biñ ci yokk muy randal su fekkente ni am na lu la si jaaxal maa ngi koy xaar ci commentaire yi su fekkente ni tamit am na beneen baatu wolof booy dégg te xamoo lan lay tekki te nga bëgg ñu indil la ci ay leeral wala nga am baat ñaari baat yu la jaaxal comme baatu puus ak baatu buux wax ma ko ci commentaire yi incha allah ñu def ci vidéo leeral leen ko am na yeneen baat yoo xam ni noonu la niroo lu ci mel ni gis ak seen ñaar yu bokkul la dinañu ci ñëw ñu leeral ko ba mu gën a leer ak yeneen kon su fekkente ni bañ nga loolu raw la da ngay abonné te nga activer cloche de notification bi bu ko defee bu ñu dugalee beneen vidéo di nga jot notification bu lay xamal ni SEN YOBAL TV dugal nañu beneen vidéo kon vidéo tay bi du gudd fii la ñu koy yemale di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah. yegsi leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir abonneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan